jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. bon gars yi nuyu naa leen bu baax a baax patriote yi donc dama bëggoon rek attirer seen attention ci manipulation bi nga xamante ni groupe Bougane Gueye Dany groupe am bi muy ci télé bi mu ci journal bi dañ koy def wala di seetaan ñu ci bari ci ñoom dañoo liggéey bu baax a baax ci affaire report bi pour ñu reprendre processus bi ci télé bi dañ cee liggéey bu rëy pour ñu reprendre processus bi ndax Bougane demoon na benn moment day def nii bokk na ci nit ñi soupçonné ñi nga xam te ne dañ leen di soupçonné ñu doon dem palais ak doon liggéey gis ngeen ñi nga xam te ñooy recalé yi seen réunion yi ñu doon def ñi naan ay report lañ bëgg pour reprendre processus ak yu demee noonu Mimi Touré bu mu demee ba xam ni moom moo commencé affaire bi gis ni ñii am na ñoo xam te ni ñi ngi liggéey boo xamante ni moom bokkul ak li nga xam te ni moo taxoon mu sañ ci affaire bi dafa rocceeku baleen fa. Bougane mi ngi def manipulation bu rëy moom ak groupe am surtout ak journal bi dafa xëy tey bind mu ni Sonko validé na lépp li nga xamante ni Macky Sall mi ngi koy def nii pour amnistie beeg yooyu noonu Sonko daf ko validé mu ni selon Cheikh Yérim Seck maanaam ñoom ñu ngi ko def candidature ci suuf nii mais ñu ni selon Cheikh Yérim Seck que ni Sonko validé na maanaam ñoom wax Cheikh Yérim Seck la ñuy dëggal mais dañ ci génne seen bopp gën ko ba wax Cheikh Yérim Seck nanguñ jël seen ay responsabilité ñoom mais buñ sañoon dañuy wax ni lii parce que ñoom dañ ko ba wax ni Cheikh Yérim Seck moo ko waxi Cheikh Yérim Seck kañ la nekk alxuraan ba ñoom ñu def ko à la une te dëkk bi lu ëpp solo loolu am lu ñu war a wax te ñëpp xam fenn Cheikh Yérim Seck nekkee ci dëkk bi ana 20 milliards yi nga xamante ni moo jóge woon Qatar xaw ma Dubaï xaw ma fan yi Cheikh Yérim Seck toog ci télé wax ko ni jox nañ ko Ousmane Sonko que ni Ousmane Sonko problème yooyu noonu que ni Cheikh Seck député boobu li mu wax dëgg la loolu fan la mujj Cheikh Yérim Seck taxaw na ni Pastef du am candidat mënuñu fexe ba am candidat nangam ak si nangam di manipuler loolu fan la mujj mu ni maanaam li dal li yóbbu Sonko du fi bàyyi Diomaye Cheikh Yérim Seck moo ko wax. même Cheikh Yérim Seck boobu noonu moo fi fenal capitaine Touré te boobaak léegi pour wax leen capitaine Touré mi ngi koy topp diffamation ñu leen di convoqué di ko renvoyé depuis des mois ñu ngi leen di renvoyé ba léegi procès boobu nanguñu ko taxawal. fenoon na fi ci benn oto boo xamante ni nee na Ousmane Sonko lañ ca fekkoon te boobu ñëpp xam nañ ki ñu fa fekkoon benn oto ak jigéen mu bind ko ci livre am ba muy wax journaliste yi daf ko war a presse journaliste di ko ci laaj mu ni du ci dellu si na ci yëpp ba mu des ci boobu noonu waxatu ci. léegi wax Cheikh Yérim Seck kañ la doon alxuraan ba waa tribune def ko sous-titre ci suuf pour lan pour jéem a dénigrer ba léegi Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany ak ñi muy liggéeyal. Cheikh Yérim Seck ci benn émission barki dem bi mu mujjee def ci émission bi kese benn émission mu fen ci weddi boppam moom mu fen ci émission weddi boppam mu ni Macky Sall li muy def ni yëpp daf ci waxtaan ak Ousmane Sonko ak Karim Wade mu ni décision yi muy jël ñëpp waxtaan na ci Ousmane Sonko ak Karim Wade avant mu koy jël ci biir émission bi avant émission bi jeex mu ni Macky Sall naka la mën a jëlee décision yi nii te waxtaanu ci ak kenn du opposition du pouvoir du kenn tëju jël décision te waxtaanu ci ak kenn te avant buy wax loolu nee na Macky Sall li muy def nii yëpp déggoon na ci ak Ousmane Sonko déggoon na ci ak Macky Sall avant mu koy def wax jooju rek nag la waa tribune jël def ko à la une bind ko ni Cheikh Yérim Seck nee na lii mais heureusement ba patriote yi ñoom Cheikh Yérim Seck duñ ko multiplier par 0 mais quand même il faut ñuy leeral ndax am na ñoo xamante ni duñu comprendre ñuy manipuler il faut ñuy leeral ñun pour nit ñi xam kan mooy Cheikh Yérim Seck ak ban mission la nekk ci ban liggéey la nekk genre désintéressement intéressé yooyu lay def maanaam dafay mel ni kuy xas Macky Sall mais non taxaw naan bu Diomaye Faye encore signature naka la mën a signé nekk biir kaso mais attends Bilal Diatta maire la fa la ko document yi di fekk muy signé document yi nga xamante ni moom lay liggéeyee maire Ousmane Sonko document yi jógee Ziguinchor ci kaso bi lañ ko fekk mu koy signé wax na ko ki nga xamante ni moo ko nekkal Ziguinchor wax na def na émission wax ni chaque semaine affaire document yi day ñëw muy signé muy dem donc document yi yëpp dara baaxu ci foo la bàyyi leen seen caaxaan conseil constitutionnel décision bi mu jël dara mënu koo taxa mu dellu ci ginnaaw du weddi ay waxam benn deuxièmement waxi Cheikh Yérim Seck kañ la doon alxuraan te troisièmement dama bëgg patriote yëpp ñu yeewu ci liggéey bi Bougane Gueye Dany di liggéey ak groupe am ci manipulation képp lañ nekk ñoom seen débat yi ñuy def
dafa mel ni kii bi amoon démb ni ñu koy sax affaire bi amoon démb réunion APR bi amoon démb maanaam waa gëm dafa mel ni seen plateau yi plateau gëm sa bopp la quoi gëm sa bopp ñoo toog tout le temps di wax seen wax yëpp fi muy tourné ci li nga xam ne moo nekk ci xel ak ci bëgg Bougane Gueye Dany. moi j'aurais bien aimé élection non Sénégal pour ñu affaire yi leeroon il fallait Pastef bokk ci élection yi Bougane bokk PDS bokk ñëpp bokk bu ñu jógee ci élection nag nit ñi ku nekk xam sa place quoi nit ñi réglé. parce que nii tout day flou dañu mel ni ñoom moom nit ñi wala ñoo ëpp doole ci Sénégal te Bougane bokk na élection locale lan la am moom ci boppam nekkoon na candidat tekkiwuñu dara ci dëkk bi dara tekkiwuñu ko ci dëkk bi mais rëy làmmiñ bëri wax ndax yor benn média sonal nit ñi